Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. شريعتي حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم ما شاء الله. رجل في قرن انهم dans un siècle chaque lundi à partir de 21h مع الأستاذ شيخ أحمد التيجاني صعو سير ماكلوم برود. لله ضر المصطفى في المواسم. على الدرة البيضاء كان اجتماعنا وقبل خلق الخلق والعرش قد كنا نيسول مانتو في بنيو داجي سنو داجي على الدرة البيضاء جسم الانفور والمصطفى انشابت أفعاله أفعال والده فليس بظالم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أولي الميامين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم واستشهد برشدهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Delusuat nañu ci programme rajulun fi qarni ni un homme dans un siècle ma diko tekke ci olof gor yalla bu samp tankam ci akarnu def ca lu ca kenen deful réussir ca lu ca kenen réussir gor yalla ko may kan moy cheikh sidi mohammed mustafa si hafizahullah wa ayyadahu wa ra'a wa qatala baqa'a mi don wax itam ci ni nga lañu tele daaira bi ci walu organigramme mo wax la né su fekente né teurelinu géographique bi da ngay dadi mom mo taxaw nek national nek coordination nek secteur nek zone nek section su ko défé nonu mo ñuy permettre ñu mën di identifier membres yi mais aussi di localiser membres yi su ko défé nak doxine bobu mana tay membre ki wax ne dama bëgg bokk daaira te dëkk ci ab koñ day dem ci koñ ba amna président daaira mu adhéré ci wa su ko fe nak ci terelin yoyu mana comme wax na la sank ne ma adhéré ci daaira bi ci ci section bobu automatiquement section bi dina mom bokk na ci zone légui mom zone bi mokoy relier zone bi secteur bi relier ko secteur bi coordination bi relier ko coordination bi national relier lako membre bi bokku tay ci bir dem yi muy dem ci réunion yoyu ak di delu ci solo ci cellule bi nga xamné fa lañ ko affecté ci lay mëna dem ba nek membre national ma nek un grand responsable buñu xam te fekk na bu muy bokku daaira kenn xamuko won mais ci bir dugalante gënné bobu ci lay bravé ay échelon djégé ci section nek responsable section djégé ci nek responsable zone djégé ci nek responsable secteur mën nako top ba dem yoré ay responsable yu max ci le plan national su ko défé waxna la ne la mana lepp dafa am lu ñu tuddé cellule de salle de commission comité de décentralisation comité bobu ay chef de coordination ñoo ci nek sen coordination xamne nommé directement par serigne Moustapha Sy ci coordination yi après responsable cellule yi ak sous commission yi ak collège ñoo fay nek ñom itam sur le plan national nommé directement par serigne Moustapha ñoñ ñoo consulté won cellule comité d'organisation comité de décentralisation légui nak ñoñu ñoy dajé lu sëriñ bi wax ñokoy planifier jox ko chef de coordination yi chef de coordination yi indil ko chef de secteur yi indil ko chef de zone yi indil ko président daire yi ñu jallalé ko ci goudi aljuma ça veut dire sëriñ bi mi ngi yar nit ñi ci goudi aljuma ji té gisulén mom fi mu tok programme d'orientation bi mu xalat bu ko waxé le responsable national de l'enseignement et de l'éducation islamique et de l'orientation islamique moy jël lolou teug ko ci façon bu ko membre yi meuna déggé jox ko chef de coordination responsable coordinalam responsable secteur coordinal sur le responsable sur le plan ko responsable national bi sur le plan coordinal responsable enseignement woté
coordination wote responsable secteur responsable enseignement secteur yi ñew mu jox len ko moniteur secteur yi muy responsable secteur yi enseignement responsable enseignement secteur yi wo responsable zone yi jox len ko ñu wo moniteur yi day section yi jox len ko ñu jël programme bobu wacce ko ci goudi aljuma ni lañ doon former membre bi bu toge ci goudi aljuma ne yek ne mi ngi recevoir ñangalim serigne moustapha ci sunna ak ci alcorane solo ci logique langage codification codifié bi nga xamné ci la daire bi di doxé mo taxone ñu am suñu langage bop un moustache bi wax ni muy déggé alcorane ni mu koy firé ni muy déggé hadith ni muy déggé mas'ala fiqh yi du bok ak benen oustaz bi jangé ci mbéd mi diko wax dañu amone ben marche bu sori de compréhension ak dégg jamono bu nga xamné ñi nekk ci ñi oustaz ci daire bi so la fé non la nonu dañ ko amone ak ñeneen ni mo tax dégg leen ñom mo gëna yom bu dégg ko dul ñom bi ci dess tam ñëlé mbéd mi di wax oustaz ñom ñu ñëw sëriñ bi ñu ñëw teul naan moniteur al muallim donc ñu né daire bi mu ay moniteur lay am moniteur bi so amé niveau CFE donc da ngay atmé nek moniteur section bu dafa moniteur bi moy jang lepp lu wacc ci section bi mo ci programme lu mën doon bu lay joxé moniteur bi mo koy teug ci ay wax ci joxé ak ngeerignol joxé ak li ci nek lepp wax ko ci goudi aljuma bi ba nit ki xam lan la joxé di jeriñ mëna génné ci posam joxé non lañ koy topé lu ñëw rek moniteur bi amna rôle bu mu ci jouer président daire bi nak mom lañu chargé loolu ñu waccé né nañ ko def mom jammam du am tank membre de base yi defuko mu dem réunion zone yobuko responsable zone bi yobuko relayer ko jox ko responsable sectoriel bi mu relayer ko jox ko responsable coronal bi mu relayer ko jox ko responsable national bi buñ ko réaliser par ñu dem jox serigne contre rendi ni la daire bi di doxé mu nek nak ben genre système rotatif day joggé ci kaw wacc ci souf comme information joggé ñu exécuter ko mu joggé wacc ci souf yégaat ci kaw ñu dem joxe contre rendi né loolu lañu waxon kat def nañ ko nu mu démé mu né nak li ñi ngi ko taxawal gannaaw bi nga xamé né fu région nek ci Sénégal wala fu département nek ci Sénégal wala fu ab quartier wala ab dëkk dëkkaan nek ci Sénégal néna su boba daaira bi dugg na fa am fa section bëgg ci fu melni Saint Louis ñu lay wax né Saint Louis yëpp ben coordination la mok Louga ñom dañu am ay jaglé jagg dañu am ay village légui fofu du quartier bi moy nek section mais village bi moy nek section wa ñom ñotax bari wuñ ay ñom dañuy nek rek ben coordination mais liñuy ëmb tamit ci mbolo day bari ndax da ngay dugg ci ben village village bi yëpp nek ay moustache wa parce que ay talibé tidiane lañuy doon su ko defé nak section yi ni lay dox yenn yi dañ leena sanc daayira bi leen implanté ci commission décentralisation mais yenn yi ay section traditionnelle la won ay daayira yu fi nekkon la bi daayira bi ñëw ñom ñu na li kat rafet na ñu jël seen daayira dindi tour wañ leen joxon tour ci saan wa ñew and ci daayira moustache dil waye touru section ba manam lepp moustache la maître section dañ ko fay bayil touru tradition bako balen serigne ba joxone babacar ndjay ansar sen section daayatul ansar lol taxon ci deug babacar ndjay ansar daayratul rahma daayatul khair wal baraka daay xet daayir yu bari yu mel nonou nekkon ci dakar daño soppeku xalé ci nekkon ndaw ñi daño jël daayir convertir ko moustache din legi nak touru section jëluñu touru quartier ba mais dañu wonta jël rek touru balen serigne ba joxone mais ay daayir moustache din lañ moustache din ëmb lepp mune ci luñu xam moy daaira bi ci temps bi nga xamne temps bobu amone 19 chef coordination yu comme nima la ko xé coordination bu nek c'est coordination ba serigne moustapha moko nommé kagne dina ci ñew ci leçon ci kanam ba leral tour coordination yi ak coordination ne kuko jité won néna itam amone luñuy tuddé ay structure manam ay organe yu nga xamne ñoko té suma né organe rek cellule yek su commission yi mune do nommé won nañ ci jamono bobu xamone nañ ci 13 organe kon y avait 19 coordination ak 13 comme collège ak commission ak sous commission yo xamné ak cellule yo xamné ñoo ngan kon doxnu daaira bi ci ni la doxé évoluer ci ñu teurelé ko ni ba en 1997 après ci ay enquête yu sëriñ bi doon def ci fiabilité doxini daaira bi ak ni tam ni muy doxé est-ce que am nañ satisfaction muñu xolé def ci ay séminaire def ci ay enquête résultat yi génné ci enquête ya ci le sukkandiku daldi defat benen séminaire en 1997 toujours ci lycée John Kennedy daldi teurelat tel ñu bési waxné légui dindi nañu coordination amatul dindi nañu secteur amatul bayyi fi zone bayyi fi section
ñu dindi coordination sans eco axe dindi secteur sans eco localité yi mo fi nek mu leg su ko defé axe mo am national mo am axe am ma do ko xalé yi mu di judd ñom dinañ féké lolu ndax bi lolu bi axe bi mu fi joggé yagul localité nak mi ngi dox ba légui so defé légui coordination amatul légui responsable axe mo am national mo am axe localité zone section mune seri li nga xamné ñoot organe yi nga xamné ñoté daire bi ñom tam ni ñi teudé moy décentralisation secrétaire secrétariat ñoo secrétariat ñoo organiser cellule sous commission commission ak itam collège yi modon yi ko tek collège nak du ben commission yi duñu ben sous commission yi duñu ben itam cellule duñu ben mais cellule ñoo ci gëna bari mune su ko defé bo démé fu melni mbour suñu mbokk la min jaay mo fa nekkon nga ñew Dakar ville Billy Pay mo fi nekkon après ñu jël ko fi Serigne Habib si ñew la ko Serigne Moustapha nga ñew Pikine Moussa Gueye mo fa nekkon après 88 Pikine am ay jafé jafé ñu éclaté ko jël fa Moussa Gueye mais éclaté Pikine ñetti coordination def ko Pikine Thiaroy ak Guédiaway jël Pikine jox ko rahimahullah Baye Mbaye Diop djel geedjaway jox ko rahimahullah njawar njay djel tiaroy jox ko babakar njay bu ansar su ko defé tiaroy mo continue won té tiaroy yi yembal gannaaw ray jamagan keur massar ben barak ma malika lol mo té won tiaroy coordination yi non ñoño lol mo nekkon ci côté bobu mu djel teungej jox ko un certain djey tourbalay faté mais djel le santone nu djel mboro joko sidi ababakar nya bi nekkon mo nekkon candidat ci election locale yi ci tiawone sidi ababakar nya ñu daldi jël ties jox ko serigne mbay nya muy serigne jaay bi ngeen di gis mo don def mo ubbi won waxtan bi ci keur jëmb mais en même temps serigne jaay bob mo nekkon responsable de centralisation mo gité won décentralisation daire bi après Billy Pay donc ñu jëwé fa nga dem tiawone nu jox ko khalifa mbay nga dem Louga nu jox ko Gore Guey nga dem Saint-Louis nu jox ko Abdoulaye Diallo Abdoulaye Diallo mo tan mo doon borom keuru seuru Babacar Thiaw biñuy wax Aissatou Thiaw donc yi nga dem Kolda nu jox ko Nasir Lo oh ki nekkon Tamba xawmako nga dem Mauritanie nu jox ko Lamine Diouk nga dem Gambie nu jox ko Baye Habib Gueye donc coordination yi ni lañ doon doxé coordination bu nek nak da fay am adjoint chef de coordination chef de coordination am adjoint chef de coordination ñom ñaar ñep dañuy ay membre dañuy siéger ci sur le plan national su ko défé cellule yi comme ni nga xamé cellule féminine cellule cadet cellule technique c'est parce que autant logistique du won ben da fa amone cellule technique am cellule santé am cellule d'organisation comité d'organisation organisation comité don comité d'organisation am cellule technique cellule santé cellule que les mutulati sécurité non la don doxé yi yep nak amono sax jamono ci bir organisation lañ nékkone après lañ éclaté bu ñu gënël ko cellule bu tel ko responsable après ci organisateur ñu mudi la ko sëriñ bu bolé tudé ko logistique tudé yep yéer ñu li bolé santé sécurité technique ñu bolé mutul logistique ñu gënné organisation mu nék organisation donc ci teut ni daye bi doxé rek top jamono serigne bi da fay konné diko diésal teureul ni voilà légui nak nu ñew kon ci daire bi nan mana cellule yi lan ban rôle lañ ci am mana organe yi té daire bi muy cellule yek ak sous commission yi ak itam ki ma collège ban rôle ak ban spécificité lañu am ci doxénu daire bi lan lañ ci jouer mune daire bi بنظامها العجيب لأجل تيسير سيرها ولأجل سرعة الوصول إلى أهدافها حملتها أي الدائرة أجهزة متميزات في دورهن وتنوع تسميتهن على حسب مسؤولية الجهاز مثلا اللجنة الخلية المجمع فلكل هذه الخلايا واللجان والمجامع لها دورها وتخصصها
wa sayati bayanu zalika fi ma yali awalan lajnatu ta'lim wal irshad al islami fal islam dinun ilmiyyun wa ta'al dinun ilmin wa ta'allumin mimma warada min lisani nabiyhi al karim muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima lakin ta'lim لا يعني مجرد أخذ درس ومطالعتها تلاوة جهورية بل فالتعليم منهج تربوي وسطح للتوجيه فهذين المبدأين ضروريان لنمو أي فكر أو معتقد لأن التعليم والتربية كلمتين متلاصقتين في المعنى والهدف فيحتاج إذن إلى منبع ومرشد لترجمة الفكر وتوجيه معانيه لذلك فمسؤولي لجنة إذ أرادوا أن يؤولوا فلسفة الدائرة بمعناه الحقيقي أطلق كلمة الفكر المصطفوي ولما سمع فضيلة الشيخ السيد محمد المصطفى هذا الكلام دعاهم ثم قال لهم كيف يمكن لنا أن نقول الفكر المصطفوي والسيد الشيخ أحمد التجاني الجد المكتوم موجود وحتى لو غاب أليس هو المنبع الأساسي والمرجع المثالي في كل برامجنا فقال لهم إذن فلنستعمل هذه العبارة وهي الفكر الاسترشادي إذن فالدور هذه اللجنة أي لجنة التعليم والإرشاد الإسلامي هو الاستفادة بهذا الفكر الاسترشادي حسب إرشادات المرشد العام الذي مرجعها الوحيد هو الكتاب والسنة أما تخصصها هو غرس روح الامتثال على حد هذا الإرشاد بلا تردد ولا تذبذب وتوجيه سلوك المسترشدين والمسترشدات في تطبيق هذا البرنامج مني رولو أورغان ييغا خامني نيوم نيو نانك دايره بي مني أورغان مني دايره بي تي أورغانيزاسيون بي ييمي بي مو نيكي بور يومبالال دوخينام اك داخ مبولامي نيمو باري ak itam bëgg tel atteindre objectif yi mu am dañ ko daire bi dafa am lu ko yanu moy organe yi mu lay bëgg wax organe bu nek nak am role bo jouer am tour bo tuddu am itam spécialité bo am ci véhiculer message daire bi mune te lolu danañ ci ñew léral ko ci anam bu mu gëna léré mune ñu ñëk ñew ci li ñuy tuddé comité d'enseignement et de l'orientation islamique mune boko xolé mune la ta'lim wal irshad islami mune l'islam diine mana philosophie mu ngi lay jangal mana organisation mana ki bobu cellule bobu mana commission bobu philosophie bi ko teug ci l'islam bam war tax mu nek lu primordial ci daire bi mune l'islam diine xam xam la ak diine jangala xam xam la ak jang ak xamle mune te wax bobu ken foru ko ci mbedd mi mi ngi wadde ci lammi ñu gën ji mindeef yonentam bi nga xamne yalla ko yonni mo nga xam mu gën ci lepp lu yalla bind diine risala matale muy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mo wax ne sakku xam xam farata la ci bepp julit bu goor ak jepp julit bu jigen talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima mu ne waye jangale tekki wul rek ne da ngay dem di jël leçon diko jang diko nafar di ñew diko tari waye diko tari mais neena ndekata jangale méthode la éducation la yar la méthode la nit ki dañ koy boko dougalé ci ben méthode diko ca former wala ci ben nga koy yar ci ben yoon ci ben suluk ben welokan ben comportement neena yang koy jangal mom nan la wara yar kon lolu xet la ci neena jangale ci fofu sax kay nga koy gëna déggé mune parce que jangale ak mune itam neetam jangale la mana méthode la yare la mais tam ligne de conduite la mune ñaar principe yi nak muy jangale ak yar mana méthode ak ak éducation mune ñaar yoyu
néna xalat la bu nga xamné doctrine la bu nga xamné ñom ñaar kenn mënul dem bayyi moromam bu ci nek da fay jappalé moromam mune motax amna bëss responsable daïra bi yi jité walu enseignement ak orientation islamique dajalo né nan lañuy tuddé mana mana ban concept lañuy jox sansu mana daïra mana sansu rôle commission de l'enseignement commission de l'enseignement ban sens philosophique lañ ko bëgg jox biñu dajalé ñu lañ tuddé ko al fikrul mustafawi may xalaat bi jëlgé ci serigne mustafa biñu démé jox ko contrandi mu né dënd baag mu né len nak lañuy mëne utiliser al fikrul mustafawi té daïra bi ben source de ben nan way ben source nan way bu ko d'orientation la am bu mu fujjé orientation moy mam cheikh ahmed tidiane ci té même mam cheikh ahmed tidiane ci fu nekatul tamit toujours mom lool day continuer di way ci mom lañuy sukkandiku pour jëlé ci pour moy source bi di sukkandiko pour jël suni orientation lool dal sa son à l'oreille man mënu mako dégg né tek ba yag ñeneen téñ utiliser bi li may bëgg wax ni bokki nek lool mo len mu len nañu utiliser al fikrul istirshadi mana concept xalaat bi ñuy def ngir nit mën ci tukkandu ba amé ca baatu ak njub al fikrul istirshadi motax buñ la doon wax né lan moy hadafu wala falsafatu khaliyatu mana lajna ta'lim irshadi nga ne huwa tatbiq fikr al istirshadi ah mune fikr al istirshad bi nak lolou mom niñuy fexé moy nan la ko jeune mustarsid bi di jeriño ci bir daïra bi solo nak orientation al fikr al istirshadi nak duñu bayyi ku nek xalaté ko num la nexé parce que serigne chemone ku ñepp war nga dof xam nga l'islam li problème moy manhaj dañu bari mazhab yi bari ñepp di bind di wax donc bu ki waxe li mujju lu mujjur muy pecc xoo ci akulo rek mom la sidna cheikh ahmed yassir fass ni do wax ne ma fi kutubul fiqhiyati ila al khusumat khulo werante mas'ala min ni la boy julli fi nga taxaw sadl khabd nangam dule rek top werante yekati bat wacce bat neexal ko li ne do fek na lolou ba rew yep ak diine yep rawul islam bañu delse fekki wuñ fa luddul ay nit yu seug ke seug mais fekatuñ fa diine bo xane dafa am lu ko taxone jege ci asaman ñew moy defar ñu dem adama mune motax legi nak al fikrul istirshad bi moy xalat buy jubal bobu buñ koy def tam duñ ko defé mom pet quoi mais day joge ci orientation yi nga xamne mom la serigne moustapha di def mo xam cassette bu mu def jox ñuko mo xam conférence la mo xam waxtaan la mo xam goudi gamu la mais dal wax du joge ci mom mu am lu mu ko jangale ci diine ñun loolu ñuy jël daal dikoy deppale jangalam diine daal dikoy wacce ci daari bi ne li ñun li mo ci suñu taxaway bi deg deg lañ ci am mune itam rôle cellule bi moy jëmbat ruhu imtisal moy tem ci fexé meunen am al irshad moy am ak njub ndax comme daari bi ni mu tuddu moy daaitul mustarshidin daaira ndaw yu goor yi sakku njub ak ndaw yu jigeeni naka lañuy fexé taxaw sem ba koku di sakku njub bu ñeñu jox ko njub guko jeriñ ba mu xamne mom doona sakku njub mais amna njub motax bo réussir rek do tuddu al mustarshid mais al rashid ngay tuddu bo xasse nek rashid nak waxon na la ko ci deuxième étape bi troisième étape bi nak ñuy xaar ci nga nek mursid moy nga dem jubali ñeneen ñu dul yaw mune li anna mushkilatal muslimina fil waqt al hali laysat mushkila mu'taqadin wala mu'taqadin ولهم كتاب يدعى القرآن الكريم ولا مشكلة منهج أيضا ولهم رسول يدعى محمد عليه الصلاة والسلام الذي شرع لهم محجة بيضاء للإسلام لكن المشكلة مشكلة تأويل وتفهيم يقول عز وجل وكيف تكفرون وأنتم تتلو عليكم آيات الله وفيكم رسول الله رسوله مني parce que problème julit yi néna du problème ci jamono bi ni dund contexte bi julit yi nekké am problème l'islam ak difficulté yi mu nekké julit ak xëccio yi nekké mu né duñu problème li ñu tuddé doctrine mu né parce que ñom am nañu téré bu ñu alcorane kon julit yi am ñu problème doctrine nak ma faratna fil kitab min shay mu né itam du problème ni mursati du problème itamit amuñu problème doctrine amuñu problème manhaj mana teralin ndax amna ñu yëneenti bu tudd Muhammad Rasulullah neena ku am ku toll ni sayidina Muhammad am lu toll ni alquran neena doctrine manhaj ak mu'taqad neena wartul nek sa problème mune waye
yonent bi nga xamne mom mo la teureulal julit yi wala aduna bi ci luñu tuddé al mahajatul bayda mu yoon wu set wicc ku nek mën ta jaar egg fa nga jëm neena mo way muskil bi julit yi am muskilatu ta'wil la ak tafhim moy kan moy ta'wil ak kan moy deg parce que ki ta'wil bu jume ci limi ta'wil ki deg jume ci deg degam kon il faut que mu am kuy ta'wil ko xamne nimuy ta'wilé day teppo ak ni jamono doxé mo taxone nga deg sedil haji umar al futi di wax né inna min ash-shart al-amr bil ma'ruf wa an-nahy 'an al-munkar an yakuna al-amir wa an yakuna an-nahy 'arifan bi mustawa al-haqa'iq al-musaytarati fi kulli az-zamaniyat wal-makaniyat pour nga meuna woté fo jaar haqa'iq yi nga xamné ñoy contrôler temps ak espace néna réalité yoyu nga maîtriser ko néna moy tax boy wax do daanu boy teural doy daanu boy atam boy daanu motax ki waxta maîtriser yoyu su teurele ñi muy teurele tamit deg ban ci am fahm khati lay doon dañuy joom dañuy daanu mune motax yalla sax poser les questions bi neena wa kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasulullah yalla neena nan ngeen di meuna échéguer nan ngeen di meuna joomé te yonenti yalla muhammad nek ci yeen ba nopi may ñi bes bu nek ay alquran wacc ci yeen ko yeen julit di waru len meuna joom tang kon donc amna buñ joomte amé wala ñu wara dox te doxul wala am lu yaq rek kon ñi jangale l'islam fofu la problème bi nek donc mune fal islam dinun kawniyun salihun lil insan ma kulli asrin wa kulli fitratin bal kulli mujtama'in li kulli ummatin wa li kulli hadara wa hadha shahidahu akbar ulama'ul gharb min gat ila voltaire min lamartin ila mahatma gandhi صاحب مقالتي الشهيره يقول غاندي فان دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليس دين المسلمين فقط ولكن دين للانسانيه اجمعين دغ فهذا الفكر الاسترشادي لم يزل هناك دعاة من رجال الامه يتخبطون نهجه لكن نحن دائره المسترشدين والمسترشدات لقد حزنا qasaba sabq minhum mune l'islam dine bu universel la dine itam la bu yewenal dundu dom adama dundu dine bo xamne day dox andak bepp temps andak bepp jamono kul asr wa fatra andak bepp societe nena andak itam bepp xet andak bepp civilisation l'islam ni lako yalla defal mune te lolou borom xam xam occident yu occidentaliste yu mag yep borom xam xam occident yu mag yep sedel nagn ko yonenti bi tambale ko ci gat mo waxone ci tere l'islam somme tous musulmans de nga gat waxnako gandhi waxnako mom mo waxone waxam lamartine waxnako voltaire waxnako mahatma gandhi mom mo waxone waxam jureje waxne dina yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam du dina julit ni kesse mais dina universel la bu dina humanité la ndax neene li nek ci bir nit ku ko jeufandiko sa aduna jak sa alakhira jak kon di dina julit ni mais dina humanité la dina pour ñepp la mune bi nak bi al fikr istirshadi bi man nak ni ñi fexé ba dina bi l'islam nek dina universel bo xamné bi dina universel bobu ñepp ci jariñu nek dina humanité bu ñu humanité bu ñepp di jariñu néna xalat bobu néna borom xam xam yi wote l'islam yépp ñi ngi dox musuñu dañ di xëccu di xalat di teccetu di lambatu fan lañuy jaar ba trouver formule bi pour mën ko am mais ñun wa daatir mustartil ñun mom dañoy nelaw ba yag rek serigne mustapha yeenu jox ñu formule bi ñu koy utiliser kon fa jazaahu motax mu ne hada qasaba sabq moy bantu kool moy bu ay xalé bu ñi foot am bant bu ñi neub ku ko jël ñu ne ya raw neena bant ba buñ koy wër neena wa daayir ñu jël nañ ko ci bir umma islamiyya parce que al fikr al irshad bu irshad bobu dañ ñu nelaw rek bañu yeleen jox leen ko ñu tekkut motax daayir bi liggey ci walu nit insaniyya liggey ci walu ruh li man liggey mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen masso choono di tagato ak yeen ba bañen altiné di leen wax ne kul amin wa antum bil khair wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم
Masha Allah.